asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu njiitu kër gi muy Bougane di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal wér maa ngi nuyu personnel bi aussi ñu ngi nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye ak soxna Ramasi la di nuyu soxna Gagne si liggéey maa ngi nuyu Cheikh Thiaw ak soxnaam Aminata Gueye di nuyu Mamadou Ndiaye Sapara à la retraite di nuyu aussi monsieur le maire Madi Ba bu Guédiawaye maa ngi nuyu Asfal Bol Alamin si Yëmbal di nuyu monsieur Traoré di directeur centre horticole bu Cambérène bi maa ngi nuyu Afimaka si Espagne ñu ngi nuyu dëkkandoo yi rawatina waa Mont 5 di nuyu waa Xombal di nuyu ñëpp di ñu nga xam ne ñoo ngi bëggee aussi Sen TV di bëggee émission Sen Yaram rawatina waa Gambie tey dañu ñëw si garab goo xamante ni def naa ni biñ siy njëkk a wax c'est avant 2000 les années 2000 muy vers 1990-99 ñu ngi si mosoon junj si émission bu ñu doon def ak Cheikh Ahmed Tidiane Niang si Walfadjri booba la ñuy def émission yi Walfadjri guddi si la njëkk a junjee garab gi ñuy wax aloès muy aloe vera presque boobu ba léegi waxatuma si muy garab gu doy waar nag koo xamante ni ay mbiram dafa yéeme léeg-léeg ma junj ko rek si feebaru bët léegi ma ñëw si feebaru bët mais gëj naa ko yaatal wax si waxtaan wu yaatu ñu ngi profité aussi di ñaanal Sidi Lamine Dias yàlla xare ko àjjana te liggéey bi mu fi bàyyi yàlla taxaw ko ba fu mu war a àgg mu àgg fa nekkoon na dëgg-dëgg bañkat tey dañu ñëw si aloe vera boobu muy garab goo xam ne foofu laa ko mujjee junjee si rajo boobu di Walfadjri Walf FM mu ne nag une plante à qualité remarquable maanaam dafa bari ay qualité maanaam boo ko doon xool tey jii la seen ay njëriñ sax kenn mënu ko waxtaanee si émission xanaa dañu am lu ñu ciy indi tey boo liggéey ñu indi leneen ndax moom à suivre lay doon mu am ñaar nag mu am gel des feuilles dafa am gel des feuilles ak suc jaune vert des feuilles bokkul de gel des feuilles ak suc jaune vert des feuilles gel bi moom boo daggee rek xob bi mooy lii ngay gis ndox boobuy toq mooy gel bi soo demee nag ba si xob bi nga gas ko dafa am beneen liquide bu ci génn boo xam ne dafa xaw a jigee diggante verte ak jaune kooku souvent ba nañu koy defaree les crèmes adoucissantes crème yi nga xam ne dafay tax sa der nooy sa der liis loolu defe naa ne jigéen ñi bëgg nañ ko lool sopp nañ ko te gars yi bañ ñu ko aussi ndax it jonga ma it buñ koy wax it taar ba sala der ba sala kon suc jaune vert des feuilles boobu dañ koy utiliser di ko defaree crème anti solaire yooyu nga xam ne dafay tax même boo nekkoon si naaj bi tey naaj bi du la lakk donc anti lumière lay doon daf lay protéger si les rayons ultraviolet kon loolu lu mat a xam la bu ñëwee nag si gel bi nga xam ne moom ëpp lu ñuy utiliser muy gel boobu nga xam boo daggee xob bi mooy tox ndox boobu moom it danañ koy defaree les crèmes adoucissantes danay ànd ak diw yi nga xam dafay nooyal yaram di ko liisal mais bu weesoo loolu dafay cicatriser tey boo amoon dagg-dagg rek dagg sa loxo dagg nii rek nga jël gel bi rek def ko si day keblawaat saa si day mel ni musta dagg dafay cicatriser dafay gaaw a wéral dafay delluwaat ci bi fa mu nekkoon dafay tax sa der maanaam day hydrater sa peau day tax der bi di am ndox fu mu toll donc boo ko day def sa diw di ko diwoo dafay nooyal der bi boo ko dee boole karité surtout di ko laal lu baax la danay ànd ak shampoing yi ñuy def pour bopp aussi di ko raxas sa bopp ndax moom boo ko raxas sa bopp si kàttanu yàlla crasse du si am kon dañ koy boole yooyu aussi da lay dimbali aussi ba doo am ay karaw yu yàqoo karaw yu damm les cheveux cassants na si dimbali na tax sa karaw aussi du gaaw a yàqu daf lay protéger day protéger sa der ba yenn infection yi nga xam dafay jaar si der léegi du la dal parce que bari nañu ñu am ay feebar yoo xam ne dañu yaakaar ne feneen lañuy jaar mais si der bi lay jaar moo tax sangu baax set baax mais soo paree nag di si teg diw yoo xam dafa ànd ak gelu aloe vera bi si kàttanu yàlla mën a dimbali si mbir moomu lakk-lakk aussi baax na si boo ko def si lakk-lakk day gaaw wér te mën na bañ a bàyyi cicatrice dafa baax si lakk-lakk ba nga ko siy def muy gel boobu lu am solo la coup de soleil nga génn rek naaj ma def la lakk nga def si diw bi dafay daal di tindi loolu
lu am solo la si wàllu ñoo xam ne ñi am seen der dafa xonk bu ñu ñëwee si naaj bi rek léeg-léeg benn peau bi dafay xonk loolu gel boobu da koy dindi ñu bàyyi si xel bu baax a baax wàllu kurébët aussi soo amee kurébët rek heure yooyu na si loxo léeg-léeg wala si yaram soo see diw da koy dindi si kàttanu yàlla kon nekk na mbir mu doy waar fi ñuy jeexale si si aloe vera boobu muy aloes ñaari mbir la muy wàllu myopie ñu am seen bët am myope wala cataracte ñu jël si gel bi ndox boobu boo daggee fii ndox boobu si génn mu joxee gel da nga koy teg lu tolloog genn wàllu kaasu ataaya nga def ndox boo defee si kaasu ataaya bi ndox ba mu digg nga toqal si ñetti goutte su gel boobu bàyyi ko si 1 heure de temps nga segg ko di ko tuufoo suba ngoon si kàttanu yàlla soo ko yàggee jël te cataracte bi solul si yow wala myopie bi solul si yow surtout myopie mën ngaa bàyyi lunette si kàttanu yàlla kon lii lañu indi woon tey si aloe vera bi nañ ci ñëwaat si beneen jamono bu gën a yaatu question yi ñaar la kii daal nee na dafa gént maanaam di laal sawara te lakkul réussite dans les affaires maanaam bu doon am yoo entreprendre si ay mbir dina antu si kàttanu yàlla waaw affaire ya nga nekk daal jàppal na réussite dana si am ndam dana si am mooy téye sawara te lakkul loolu lay fekk si wàllu firi kii daal nee na daal xam naa am njóobeen la moom biir bee rëy daal mu bëggul ko wàññi waa biir day li koy réel dafa bari boo dee jël ndox mu sedd lu bëri la koy def day góor ak jigéen yëpp bu dee jigéen la soo amee doom takkuloo si biir surtout ñëwee si leen césarienne léeg-léeg duñ mën takk seen biir na leen dal léeg-léeg boo dee jël pat lu bëri wala graisse boole ko dinaa ndox mu sedd doo yëngatu doo def sport bu yàggee biir bi jóg kon yooyu dafa mat di sóoraale kon daal li lay conseil d'abord benn mooy bu doon da nga toogoon del yëngatu del sport del liggéey del yëngatu def ay abdominaux aussi baax na delloo biir saa yoo xëyatee nga jël genn wàll kaas ndox nga dugal ko pajal sa ñett doomu limon nga naan mu jiitu sa biir dafay lakk graisse yooyu jinjar limon nga laaj aussi boo ko defee jus di ko naan dafay lakk graisse yooyu wàññi suukar aussi wàññi niin yi loolu dafay am solo loolu daal boo ko dee jël si kàttanu yàlla te boo dee seere nga fexe dindi seere bi da nga am jàmm leen tàggu fii leen jox naan beneen jotaay jërëjëf